waaw mbokk yi Jolof TV mooy canal TV bi nga xam ne mooy canal yi sénégalais ci télévision web bi nga xam ne nekk fii ci Italie en collaboration avec rajo bi ngeen bi ngeen xam muy rajo sénégalais yi aussi ñu tuddee ko Yokk rajo ñoo bëgg di leen proposer chaque semaine loolu ñuy wax xibaaru doomu sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk non seulement fii ci Italie waaye un peu partout ci Europe. xam ngeen ne wax dëgg yàlla doomu sénégalais yi ñoom ñoo ci ñu jógee Afrique ñoom ñoo ci ëpp fii ci Italie dañuy yëngu nag ci lu bëri dañ ci yëngu waaye gis nañ ci année yi at yi passé ñu ci bëri ñu ngi yëngu nag ci mbirum xibaar maanaam ci information loolu ñuy wax ay journaux ñu créé ko. journaux yi nag mbokk yi xam ngeen ne am na télévision am na fii juddoo fii ci Italie xam ngeen ne aussi ay site internet yoo xam ne dañuy joxe information doomu Sénégal yi aussi am fii ci Italie. loolu laa leen bëggoon présenter donc ci premier numéro bi mbokk yi comme ni ñu ko waxee doomu sénégalais yi ñu ngi yëngu ci mbirum information am nañ benn télévision boo xam ne wax dëgg yàlla suñ benn xarit journaliste bu ñuy wax Alioune Ndiaye créé na fi benn chaîne de télévision boo xam ne non seulement dañ koy jàpp fii ci Italie waaye aussi dañ koy jàpp partout dans le monde ñu tuddee ko télé bi mu nekk lu rafet loo xam ne wax dëgg yàlla su ngeen duggee ci seen télévision da ngeen ko mën jàpp waaye aussi su ngeen demee ci site internet da ngeen ko jàpp. biñ jóge ci loolu mbokk yi xanaa ñu am yeneen rajo rek fii ci Italie am na benn groupe de presse boo xam ne mu nga juddoo foofu ca Brescia muy dëkk bi ñuy wax Desenzano ñu tuddee ko Mac FM wax dëgg yàlla rajo bu sénégalais yu bëri di déglu la ci àddina bi ñoom it boole nañ ci mbokk yi ba créé benn site internet ñu tuddee ko Infomac muy infomac.com wax dëgg yàlla muy mbir mu rafet aussi ci biir Italie donc balaa ma fi génn mbokk yi xam ngeen ne aussi am na ay xale yu bëri yoo xam ne ñu ngi yëngatu ci mbirum télévision suma xel mu ngi dem ci le groupe Jolof TV mooy bi leen support bi ngi di seetaane te information Jolof TV mbokk yi wax dëgg yàlla liggéey bu rafet ñu ngi koy def di def ay documents pour Sénégalais waaye aussi pour immigrés yi nga xam ne ñu ngi nekk fii ci Italie bi ñu jógee ci loolu Jolof TV wax dëgg yàlla am na yeneen groupe yu ñuy wax sunu média benn xale bu ñuy wax musicien la woon muy rappeur bu mag dëkk foofu ca province de Bergamo ñu koy wax Dog Mag moom it aussi mu ngi yëngu lancé na web TV bu ñu tuddee sunu média donc day joxe information musicale waaye aussi dinay joxe information yoo xam ne wax dëgg yàlla suñ famille sénégalaise yi nga xam ne ñoo nekk foofu ca Bergamo ba jóge loolu ca mbokk yi li mujj juddu moo di wax dëgg yàlla Yokk rajo te suñ xarit Baye Diouf man mii di leen présenté ubbi ko Yokk rajo comme ni ngeen ko xamee mbokk yi rajo boo xam ne la dafa bëgg a jox information suñ mbokk Sénégal yi ci nan la ñuy fexee pour yokk seen vie yokk seen nekkuwaay fii ci Europe ba nopp bañ a fàtte seen réew kon nag Yokk rajo wax dëgg yàlla rajo sénégalaise la aussi kon nag mbokk yi loolu yemul foofu rek ci Italie aussi comme ni ñu ko waxee am na ay bindkat ñoo xam ne dañuy bind ñoom yoruñ site waaye gis nañ ne ndax dëgg yàlla site yu bëri ñu ngi fay bind lu mel ni Seneweb ba nekk Sénégal waaye aussi ci yeneen site sénégalais yoo xam ne ñu ngi fi nekk su may wax kooku suma mbokk yi suma xel mu ngi dem ci Malick Sakho waaw moom wax dëgg yàlla bindkat journaliste li ñuy wax presse écrite moom bind lay def muy di temps wax dëgg yàlla mu indi ci ay sujets yu intéressant yoo xam ne dina intéresser population ba noppi dina am profondeur si des idées waaw mbokk yi lii wax dëgg yàlla Italie mbir maa ngi yëngatu mais bu leen fàtte aussi mbokk yi am na beneen site boo xam ne ñu ngi ko wax sunu rajo TV.com wax dëgg yàlla xale bi ko ubbi tamit moom Italie gii la nekkoon moom sunu rajo TV comme ni ngeen ko xamee plateforme boo xam ne képp koo xam ne ba nga seetaan télé wala nga bëgg a seetaan rajo soo fa demee da nga ko fa fekk wax dëgg yàlla am ci information yu baax surtout nag rajo boo bëgg a jàpp boo xam ne ñu ngi ko créé fii ci communauté sénégalaise bi da nga ko jàpp mbokk yi yemul foofu fii ci Italie am na beneen rajo bu ñuy wax senefocus.com siège ba nekk États-Unis waaye am na émission bu ñuy wax li ci biir diaspora nga xam ne Mamadou Moustapha Diop nekk foofu ca Italie moom moo koy présenté chaque dimanche mbokk yi yemul foofu ndaxte wax dëgg yàlla gis nañ ne initiative yu bëri am na yeneen rajo yoo xam ne spécialisé lañ comme Xassida online wax dëgg yàlla di liggéey bu rafet ci kër Serigne Touba di ko jottali di ko tas mbokk yi waaw mbokk yi donc lii mooy li nga xam ne moo am ci biir Italie ñu am yaakaar ne rek wax dëgg yàlla su ngeen ko xamee di ko fréquenter mbir mi dina nekk lu rafet waaw mbokk yi nag bi ñu jógee ci loolu xanaa ñu dem fu mel
mel ni Espagne moom am nañ wax dëgg yàlla suñ beneen xarit bu ñuy wax Momar Dieng Diop moom di bindkat di waxkat di journaliste wax dëgg yàlla di tas aussi information yoo xam ne ñu ngi jógee ci communauté Espagne bi nga xam ne communauté sénégalaise ba nga nekk ci Espagne xam ngeen wax ji jóg temps yëpp ci communauté boobu mooy accord bi nga xam ne moom la gouvernement du Sénégal def Espagne pour doomu sénégalais yoo xam ne dañoo ñàkkoon kay ñu jàpp leen tëj leen ci prison ñoom Sénégal d'accord pour gouvernement Espagne dugal leen ci avion boobu ñu ne compagnie Air Europe moo leen di yóbbu te war nañ dem Sénégal le 29 Europe mbir mi nag bi mu amee mbokk yi moom Momar Dieng Diop boobu bind na ci wax dëgg yàlla mbir mi journaux yëpp Sénégal jël ko tas ko muy mbir mu métti waa Espagne wu métti aussi communauté sénégalaise bi nga xam ne ñoo nekk Espagne nekkul ne aussi ñu bëri Sénégal métti na leen parce que ni mu leen méttee am na beneen organisation bu ñuy wax Horizon sans frontières benn ONG sénégalaise boo xam ne mu nga juddoo Espagne waaye mu nga am branche presque ci dëkk yu bëri ci Italie président ba moom nee na wax dëgg yàlla gouvernement Sénégal loolu ñu deful parce que doomu sénégalais yooyu defuñ dara lu bon lu dul ñàkk këy rek moo tax ñu jàpp leen tëj leen ci prison yi gouvernement du Sénégal nag nee nañ loolu wax dëgg yàlla problème nekku ci ndaxte ñoom gis nañ ne gouvernement Espagne moom moo mën diriger la nekk ci këram au lieu que ñuy tëj doomu sénégalais yi ci prison yi ñu delloo na leen Sénégal topp leen loolu argument boobu la gouvernement du Sénégal jox su may wax gouvernement du Sénégal bokk yi mooy ministre de la justice ak le consul général du Sénégal ba nekk Espagne waaye mbir mu métti la wax dëgg yàlla doomu sénégalais yi nga xam ne xam nañ ko def lu yëfi saay-saay xam nañ ko def lu bon kooku dañ laa war tëj ci prison waaye ñàkk kay rek ñëw ci réew mi ñu jàpp la dugal la ci prison yi loolu mbokk yi lu métti la waaw loolu mooy wax dëgg yàlla li nga xam ne mbokk yi mooy yëngal la communauté sénégalaise bi nekk surtout fii ci Europe waaye aussi gis nañ ne aussi doomu sénégalais yu bëri yoo xam ne wax dëgg yàlla ñu ngi góorgóorlu parce que am na ci kenn koo xam ne mu nga nekk Angleterre ne nañ mooy première maire dëkk boobu ñuy wax Chesterfield mu tudd monsieur Diouf nekk foofu Sakhir Diouf wax dëgg yàlla muy mbir mu rafet loo xam ne ñàkkul ne moom yàgg na Angleterre ba am na kayiti Angleterre moo tax mu mën a dugg ci politique wax dëgg yàlla ba léegi jiite commune boobu waaye am na beneen jigéen boo xam ne mbokk yi aussi mu nga Belgique moom it mu ngi yëngatu candidat la ci européenne yi waaye aussi candidat ca mairie ba waaw mbokk yi lii mooy li nga xam ne mooy li gën fës ci communauté sénégalaise bi xam ngeen ne élection locales yi aussi Sénégal élection européenne yi départ na dinañ leen jox ci yeneen émission candidat doomu sénégalais yi nga xam ne yàgg nañ Europe ba nopp am kayit européen nekk candidat mais aussi dinañ la jox aussi ñi nga xam ne wax dëgg yàlla ñoom ñoo nekk candidat ci élection yooyu dinañ leen jox seen tur mbokk yi yemul foofu parce que xam ngeen ne aussi doomu sénégalais yu bëri nekk fii ci bitim réew seen xel mu ngi ci réewum Sénégal ca noonu am na sénégalais yu bëri yoo xam ne ñu ngi nekk fii ci Italie dañoo dem nekk candidat dëkk yi bañ soxoo ci élection communale élection locale yi nga xam ne ñu ngi commencé mois de juin foofu ca Sénégal ca noonu ñu ràññee ci ku ñuy wax Amath Diagne waaw ñu bëri xam nañ ko fii ci Lombardie Amath Diagne moo nekkoon président association sénégalaise de Bergamo moom fi mu nekk nii wax dëgg yàlla nee na candidat la pour jël nekk si ndako réewam dëkkam foofu ca biir Matam muy dëkk bu tuuti bu nekk foofu ca Matam ba noppi nee na aussi candidat la moo diriger liste proportionnelle bi ci région de Matam wax dëgg yàlla ñu koy rafetloo di am yaakaar rek ne Amath wax dëgg yàlla li nga expérience bi nga jëlee ci Europe expérience bu nga jëlee ci Italie maa ngi doon keroog surtout mbalit yi nga xam ne moo bëri Sénégal te ngeen bañ a def ko maire yi nga xam ne dañoo falu seen buntu kër ay mbalit fees na waaw kon nag Amath ñu ngi lay remercier am na suñ beneen xarit mbokk yi kooku mu nga jaaroon ca émission diaspora ba nga xam ne Kebs Thiam moo koy organiser chaque dimanche foofu ca TFM mu am na suñ ñaari xarit ku ñuy wax Pape Xuma waaw Pape Xuma ñëpp xam nañ ko fii ci Italie ndax bindikat bu siiw la moom ci mbirum immigration doomu sénégalais fii ci Italie ni ñëwee ci Italie jafe-jafe yeen ci am Pape dafa bind téere ñu tuddee ko Io venditore di elefante mooy man jaaykati ñay man nee naa ko nag jaaykati ñay moom wax dëgg yàlla ñay moom ku koy jaay war nga di teel a yeew waaw mais Pape nag livre am boobu wax dëgg yàlla lu tax mu tuddee ko jaaykati ñay parce que xam ngeen ne amoon na jamono dañ doon jaay statuette yoo xam ne ñay la woon ba nopp tubaab yi bëggoon ko torop Pape ci ñooñu dugaloon produit boobu fii ci Italie ca la bokkoon looloo ko jox xel ba nopp wax dëgg yàlla mu bindi ko livre boobu donc ñoom invité woon nañ Kebs Thiam Pape nettali na fa livre am nettali na fa aussi ci biir émission boobu wane nañ ndeysaan li nga xam ne groupe bi nga xam ne ñoo demoon
Elba Isola d'Elba mbokk yi Isola d'Elba wax dëgg yàlla ca mois yële passé dañ doon feete loolu ñuy wax débarquement ca île ba bu leen fàtte ne île boobu ay soldats yi sénégalais ñu leen di wax tirailleurs ca deuxième guerre mondiale bi ñoom ñoo xeexoon ba dem libérer île bi mu nekk mbir mu rafet ñoom ñu defoon délégation tuddee ko caravane en mémoire des tirailleurs sénégalais ñu dem Isola d'Elba wax dëgg yàlla taseeg maire ba waaw film boobu wane nañ ko donc ci TFM suñ xarit Alioune Diallo moo ko réalisé moom bokkoon la nag ci délégation ba waaye ci émission Kebs Thiam ba mbokk yi li ko gën neexal moo di ca fin ba suñ xarit suñ frère Famara Sow waaw lancé na fa na candidature ne na moom aussi candidat la wax dëgg yàlla ci élection municipale yi nga xam ne ñooy xew Bambey waaw mbokk yi vacant ñu ngi ci mois de mai mois de juin mu ngi jib si xam ngeen ne aussi doomu sénégalais yi ñu ngi yëngatu ci lu bëri ci mbirum culture ci mbirum musique looloo tax wax dëgg yàlla ci mbir mu rafet doomu sénégalais yi bëri nekk Italie dañoo créé li ñuy wax nawetaan waaw suñuy wax nawetaan football la kon nag association sénégalaise de Brescia et province ñu koy wax ASBP ñoom wax dëgg yàlla ubbi nañ nawetaan depuis samedi dernier am nañ plus de 12 équipes yoo xam ne ñëpp presque doomu sénégalais lañ wax dëgg yàlla ñu fay def aussi benn nawetaan waaye aussi mbokk yi bu leen fàtte aussi Bergamo foofu moo ëpp sénégalais ñoom it lancé nañ seen nawetaan mbirum nawetaan wax dëgg yàlla idée bu rafet la concept bu rafet la boo xam ne doomu sénégalais yi dañ ko war a indi gouvernement Sénégal jàppal ci waxtaan nañ ci wax dëgg yàlla ñoom ñi nga xam ne ñoom am initiative boobu ba noppi jéem a créer benn événement bu gën a rëy ñu tuddee ko fédération de football des sénégalais de l'extérieur mbir moomu wax dëgg yàlla idée bi mu jàpp na judd na ci biir communauté bi te ñàkkul na dina am waaye mbokk yi tamit ku wax mois de juin wax nag artistes sénégalais yi nga xam ne ñoo préparé ñëw fii kenn ci yoo xam ne muy la diva de la musique sénégalaise ju koy wax Coumba Gawlo moom wax dëgg yàlla prévoir na aussi def tournée fii ci Italie le 21 mu nga Bergamo ca Zingoña le 22 mu nga Torino waaw le 15 juin moo foofu lay njëkkee Paris lay njëkkee door a ñëw ci Sénégal waaw xam ngeen ne nag mbokk yi chaque mois de juin ak juillet ba août artistes sénégalais yu bëri dañuy ñëw nawetaan fii ci Italie ndaxte association sénégalaise yi waxtu li ñuy am jot invité leen waaw li ci kon nag mbokk yi lii moo nekkoon jukku bi njëkk bi ci li ñuy wax revue de la presse sénégalaise en Italie en Europe waaw de la diaspora kon nag mbokk yi Jolof TV moo leen doon présenté mbir mi di ko collaborer ci nag kon ak Yokku Rajo ñu leen di jox rendez-vous la prochaine fois jërëjëf